الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy bindub juróom-ñaar fukkeel bi ak juróom numéro 75 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala kon ay bind yu bare jagleel nañ ko lu aju ci julli moo xam julli farata moo xam julli naafila ñu daal di toxu nag jëm ci beneen buntu muy lu aju ci woor xam ngeen ne ki nga xam ne dafa bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala day xool mbir yi nga xam ne moom la yàlla bëgg mu di ci rawante di ci góorgóorlu mbir yi yàlla bañ mu koy sori loola daal ku la ca gën a raw rek moo la gën a jege am xaritu borom bi tabaraka wa taala loolu moom la ñuy tuddee ragal yàlla mooy di def ndigal yi bàyyi tere yi ndigal yi ay façon la ndigal yi nga xam ne ay farata la yooye moo ca ëpp tuyaaba te moo ca gën a gaaw a joxe ndigalal bëggeelu borom bi bu dee ne fonk nga ko boo ca noppee ndigal ya nga xam ne dañ koo sopp ci yow maanaam borom bi wëralu ko ci yow waaye nag da koo bëgg yooye nag mooy gën a bari yàlla toujours li muy waral ci nit ñi du doon lu bari ndax xam nga ne mbir buñ ko xasee waral rek day daal di diis ndax boo ko bàyyee rek mbugal da la ciy fekk te borom bi nag bëggul di teg nit ñi lu diis moo tax yi mu waral ci nit ñi yu tuuti la yi ci des yépp yi leen di jegeel yàlla wëralu ko ci ñoom dana leen daal nangam di bëgg naa ko ku def yaa xam ku deful dara du la ci fekk loolu ci yërmaanday borom bi la bokk yu néew la teg ne yii moom dama ko bëgg goo xam ne ku ko def danaa la jox lu rëy waaye ku ko deful danaa la duma yooyu yu néew la ci yi ëpp ci joxe àjjana tegu ci daan ci ku ko deful dane daal àjjanaa ngi noonu yii koy joxe ku def lii danaa la may lii ku def lii danaa la may lii ku def lii danaa la may lii waaye du wax nag ku ko deful danaa la def lii da ko ci bàyyi noonu rek maanaam ku ko deful kooku sa affaire la ki nga xam ne dafay xaritoog borom bi tabaraka wa taala dafa bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala day xool yi yàlla yi digle mu cay góorgóorlu di ci course di ci wut ngërëmal yàlla du dañ di def loola ba keroog mu am ci ngërëmal yàlla
am ca xaritoog borom bi tabaraka wa taala yàlla bëgg ko ca te yàlla di bu xasee bëgg day bëggloo képp ku baax yàlla mooy ki nga xam ne bu la bëggee dafay woo Jibril ne ko Jibril day bëgg naa sama jaam bee Jibril ne man de bëgg naa ko mu ne ko wooteel ci asamaan ne bëgg naa ko Jibril woote ci asamaan ne bëgg naa ko waa asamaan yépp bëgg ko mu daal di koy wax defal ko ak xabul mooy ak nangu ci kaw suuf loolay tax xoli jaam yi daw jëm ci moom bëgg ko kon mbëggeelu yàlla dafa nekk loo xam ne boo ko amee amaale nga mbëggeelu képp ku baax ci kaw suuf ak ci kaw asamaan yàlla du bëgg nit kenn ku bëgg yàlla di bañati nit kooka yàlla du bëgg nit lu dul ne mbooleem mbindeefi yàlla yi dañuy bëgg nit kooka ñi koy bañ ñenn dong la mooy ñi yàlla bañ te loolu mooy yéefar yi ak moykati yàlla yi ak ñi nga xam ne daal yàlla bëggu leen ci nit ñi ak jinne ñi ñooñu rek ñooy mën a bañ a bëgg li yàlla bëgg ak wala ko yàlla bëgg waaye bu la yàlla xasee bëgg na la leer ne bu dee nit ak jinne képp ku ci yàlla bëgg na la bu dul nit ak jinne lépp bëgg nañ la lépp parce que ñooñ duñ mooy yàlla ñoom yeneen kii yi ci des dañuy lay bëgg la yàlla bëgg rek lañuy bëgg ñoom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen ci xadis ya weesu muy wax ne ki nga xam ne ab borom xam-xam la li ci asamaan ak suuf yépp dañ koy jéggulul mu ne ba ca jën wa ca géej ga kon jën wa ca géej ga sax ndekete woote bu yàlla bëggee dara moom da cay participer ci bëgg ka mu ne ba ci sànqaleeñ wa sax ci paxam subhanallah ndax yooyu yépp ay militaire borom bi lañ la yàlla bëgg rek lañuy daal di bëgg malaayka yeeg ña faatu te baax ñépp tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ci boppam ku yàlla bëgg ca saasa moom it da lay bëgg yonent bi munta bañ mukk ku yàlla bëgg mukk munta nekk munta bëgg it ku yàlla bañ munta nekk moom ka yàlla bëgg lay bëgg ka yàlla bañ lay bañ ndiki noonu mbooleem yonente ya bu ndiki noonu mbooleem ñu baax ña moom yonente bi ci boppam fa nga koy toll mooy fa nga toll yàlla ka yàlla gën a bëgg ci mbindeef yi ginnaaw moom ndax moom la yàlla gën a bëgg ci mbindeef yi moom it kooka noonu lay toll ci moom ka ca topp moo cay topp ka ca topp moo cay topp kon ku ne garaat ba nga am ci yàlla ci mbëggeel garaat bu toll noonu moom ngay am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndiki noonu yeneen yonent yi ci des kon lii lim lay jox mooy benn mbiri ngi boo ko xasee am yépp boo ko ñàkkee ñàkk yépp kon dawal jëmu ci muy mbëggeelug yàlla ak xaritoog yàlla boo ko amee am nga lépp boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp bokk na nag kon ci li koy joxe mooy woor moo xam farata ba moo xam naafile ba waaye loo gis ñu ne la farata la moo ëpp tuyaaba la doon naafila woor ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla nee na yàlla mu màgg mi tedd mi nee na mbooleem jëfi aadama doomi aadama ji moom moo ko moom bam des woor nee na woor moom man maa ko moom borom bee wax mu ne woor man maa ko moom man maa koy fayal sama bopp loolu borom xam-xam yi ñaari firiin am nañ ko ci benn bi ñu ne mbooleem jëfi doomu aadama yi dañ ko ci fay ak pay goo xam ne borom bi da koo teg ne jëf sàngam nangam lañ ciy fay tuyaaba sàngam moo ci am mooy
masalan benn jëf bu baax bu ne fukki tuyaaba lay doon yàlla nag di ko fulandiku di ko ful mën naa dem sax ba àgg ci juróom-ñaar téeméer nga xam ne da ngay def benn ñu fay la juróom-ñaar téeméer loolu day am nee na kon ba mu des woor moom kenn du ci teg naan boo wooree benn am nga fukk déedéet waaye daal borom bi da moo lay fay saa mu koy régler moom moo lay tibbal boppam rek joxal la boppam firin woowu nag firin wu dëgër la wu juba jub la ndax dafa am ay xadis yu rot yu koy dëgëral bokk na ci xadis yooyu xadis boo xam ne al imam muslim génnee na ko mu ne kullu amal ibni aadama yudaaf al xasanatu bi ashri amthaliha ila 700 dif qaala allahu taala illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi dafa wax ne mboolem jëfi doomi aadama bi dañ koy ful bu defee benn tuyaaba ñu fay ko ci fukki tuyaaba man nañ koy gën a ful di ko gën a ful ba mu àgg ci juróom-ñaar téeméeri tuyaaba xam ne da ngay def benn ñu fay la juróom-ñaar téeméer nee na nag yàlla suñ borom bi ne ba mu des nag woor moom nee na man maa koy fayal sama bopp maanaam la ma cay fay nekkul lu ma leen wax moom daal maay tibb nu ma neexe rek fayal ko sama bopp nu ma neexe loolu day tegtale woor wàccuwaay bu rëy bi mu am ci borom bi tabaraka wa taala am ci borom xam-xam yi ñu wax ne lim jublu ci xadis bi mooy yowmal qiyaam masalan ki nga xam ne dafa ñëw indi ay àq yu ko topp dañuy jël ci ay tuyaabaam di faye àq yooyu di jël ci tuyaabaam di faye àq yooyu bam des nag koor moom borom bi ne man maa ko moom kenn du ci tibb di jox kenn bu ko defee moom bu dee ne moo ci des la fa sës mooy borom bi ci boppam moom fayal la des ci say àq waaye koor gi moom mu bàyyi la ko fa nga xam ne tuyaabay koor dara du ko jël am na ci borom xam-xam yi ñu wax loolu donte moomu firi nag gisuma xadis bu koy dëgëral moo tax kon firi mi ci gën a wóor mooy miñ ko njëkk a firee moo di ne jëf yi dañ koy ful benn bu ne ñu fay la ci fukki tuyaaba man koo yokk ba muy juróom-ñaar téeméer ba mu des koor nag moom suñ borom tabaraka wa taala moo koy fayal boppam te waxul ñaata la ci teg mbokk yi danañ jël siwaat ci bind yay ñëw ci ngëneelal koor googu gën cee xóot danañ ci yàgg lool waaye nag dañoo toll ci ay fan yoo xam ne bëgguñu mu raw ñu am ngëneel lu ci nekk muy bisu tam xarit gi mooy bisu fukkeel bi ci weeru tam xarit bis boobu woor ko ngëneel lu rëy da cee nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj woor bisu tam xarit mu ne dafay effacer bàkkaari année bi faatu année bi fàddu maanaam année bi nga xam ne moo jàll boo wooree bisu tam xarit bi dañ la koy jéggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor na bisu tam xarit boobu mooy bisu fukkeel bi digle na yi ñu woor ko te ñu xam ne bisu fukkeel bi mooy tolloog samedi mooy ginnaaw suba insha allah bu dee ñi nga xam ne ñoo njëkk a gis weer bu dul loolu ña ci des dimanche kon daal ku ca woor moom ñaari fan yooyu muy samedi ak dimanche mooy lu mu tuuti moom mooy woor nga bisu fukkeel bi insha allah dañuy soppi ñu wooraale bisu juróom-ñeenteel bi muy juróom-ñeenteelu fan bi xam ne boo naree woor fukkeel bi wooraaleel juróom-ñeenteel bi ba boo ko mënul nga wooraale fukkeel bi ak benn maanaam dañuy bañ rek nga wéetal ko moom dong maanaam nga woor fukkeel bi kese bàyyi waaye dañuy sopp nga wooraale juróom-ñeenteel bi mbaa boo ko mënul nga wooraale fukkeel bi ak benn bu la neexee nag nga woor ñett yépp sax woor ci weer wi ñu nekk daa bokk ci ngëneel ci yi ëpp solo mooy weeru tamxarit ci boppam ndax woor ci moo gën ci
xeetu woor yépp ginnaaw weeru koor yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne afdalu siyam ba'da ramadan shahrullahil muharram nee na li gën ci woor ginnaaw weeru koor mooy weeru tamxarit moo gën ci woor kon weeru tamxarit wi ku ko mën a gaaw profito di ci woor lu bare bari booba nang ko def waaye nag loo ci yaafus moom bisu tamxarit bi ci boppam moom bu mu la raw mukk yonent bi waxaat ci beneen xadis ne ku woor bisu arafa dañ lay jéggal ab année bu nekk sa kanam ak année bi nekk sa gannaaw ku woor bisu tamxarit nag dañ lay jéggal benn année mooy année bi nekk sa gannaaw kon nañ ci gën a farlu ci bisu tamxarit bi nit ñi dañ ciy faral di def ay mbir yu bari yoo xam ne nag dara saxu ci am na ak julli guñ ci faral di julli googu saxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko def saxaaba yi daawuñ ko def ci bidaa yi nga xam ne nit ñee ko ci def ci la bokk xadis yi di ci wax ay xadis yoo xam ne dara wéru ci niki noonu loolu di ci def ay mbir yoo xam ne ay jaamu yàlla la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko ci kon daal li ci nga xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle mooy woor gi daal moom sax na ci leneen lu ci dul woor nag ya ca root imma yenn ya xadis sax rotu ca wala ya nga xam ne ay xadis rot ca du xadis yu wér nit nag buy jaamu yàlla du tëb rek di fental boppam aw yoon ndax loolu mooy doon buntu bidaa waaye day nekk ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ko mu am ci lu ko leer ne xadis bi wér na mu door a jëfe te fii nag li fi wér moom leen dong la muy woor gi leen yeneen ni ci des yëpp dara wéru ci subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا رب لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي